affaire bi damay bëgg a jaaxal mbir mi damay bëgg a ëlëm nan wax li fi am bu ñu yokk ngëlëm cas communautaire dafa gën a yokk ci bi weer cas contact bëri na lan moo ko waral jug jot na gën naa bëri moom wàllante bi daa mel ne daa yokk ci dëkk bi ci jamonoy daluk xel limu junni ci lañ ko amal nit ñi bàyyeeku corona di doxal nguur gi dindi ay loxoom teg si di tiital askan wi saa su ne defuñu lu ko fiy jëlee nañ ko waxta dee liñ waroon a mujjee moom la njëkkee fuñ ci jugut di leen wax suma yeggoon te fekk ne weesu na mbir mi du léeboon waxtaan wax dëgg sala nañ wax askan wi dëgg jiite wunuy mala ba tax na lii di coowal suuf danga cee war a jug yow mi ñu bokk uuf bala mooy jur musiba ci mim réew dëkk bu nekk ngi kalaame ndax lii dafa xew waa ndeng leer joytu nan ko ba dese rangoo ñu xol doxalin bi xoolaat ko jaay doole bi xew toobeen metti na ngal la yow dimbali leen ICS ñëw na nungu seen dund boole ci di leen xoqatal mbir mi la muy wunnu ci luñ laan amee junni ñu bëgg koo jënd ci ñoom lu gën a néew junni li metti na boole ci xaj leen seen wér-gi-yaram ndax dañ leen di sànni tooke lii dama ëlëm joxuñ ndaw yi réew ma liggéey xaj leen teraanga ñàkk négocier dina fa indi ay kon nu nga dundam su deewee yaa ko rey yow mi njiit xoolaatal askan wi luy defar jim cee way li xaw mali ab jàngal la ci yow defal sa xel ni askan wi ñoo la teg ci kaw ngir nga doon làmp bi leen ni niital yoon bi di leen teg ci yoon lu baax bul ko yàggal IBK aw askanam danoo fippu ndax danoo yàgg a joytu dirigeants africain yi nanu xoolaat seen bopp te bàyyi tubaab yi nu topp moo ñu tee dem loolu nan ko xam nan am jafel ci réew ndax ñu mën a defar réew tey daw lépp lu yàq réew coronavirus yàlla na fi jóge ci barke ku tedd ki Xaadim Rasuul